إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. bis penc kooku ngeen di wax di ko yàkkamte amaana jëf jege na te xamu leen ko parce que man maata qaamat qiyaamatuhu. waaw gis nga yowmal qiyaama ku dee rek commencé nga waaw sa àllaaxira commencé na yow parce que bàmmeel mooy étape bu njëkk ci yowmal aaxira waaw awalu manzilatin la min manaziliha kon ku dee rek xamal na yow sa bis penc yow tàmbali na waaw ndax foofu la ñu commencé àtte bi foofu lay commencé ci malaaka yi ñëw di la laaj si wa inna rabbaka naka sa borom la suu fadlin borom ak mbaax la xala naasi ci nit ñi walakin na wante aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yaskuruuna du ñu sant yàlla ne li yàlla ku bëri mbaax la ci nit ñi waaye nag li ëpp ci nit ñi du ñu sant mbaaxu yàlla boobu du ñu sant xéwalam boobu wa inna rabbaka naka sa borom la ya'lamu xam na maa la nga xam ne tukinnu dana nëbb ko suduruhum seen dënn wa maa yuxlinuuna ak la ñuy feeñal yàlla ne lañ nëbb ci seen biir dënn xam naa ko la ñuy feeñal xam naa ko wa maa min xaa'ibatin amul lenn lu fàddu fi samaa ci asamaan wal ardi ak suuf ilaa fi kitaabil lu dul nekk na ci téere mu biinin bu leer nañ mooy lawhul mahfuus yàlla ne lépp lu absent ci yéen moo xam ci asamaan la moo xam ci suuf la yàlla ne maa ngi ko def ci ab téere ay li mu jàngale mooy mën nañ ko ci déggee yàlla dafay defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a am naqar wala aw tiis ci weddi gi nga xam ne bokkaalekat yi ñu ngi ko koy weddi danañ dégg ci aaya bi dëggu diggab yàlla waaye danañ dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral ak mbaaxam ci nit ñi ak li ëpp ci nit ñi ñàkk diñ ko ñàkk sant waaye teewul mu continuer moom di leen jox xiwalam yi danañ dégg ci aaya bi xam-xamu yàlla bu yaatu danañ dégg ci aaya ba léegi yàlla ngi saxal ne lawhul mahfuus am na te mooy registre bu mag inna haazal qur'aana naka alquran ji yaqussu dafay nettali ala bani israil ci git banu israil ak sëral la si la ëpp ci la nga xam ne hum ñoom yaxtalifun danañu wuute fii ci moom la ëpp ci la ñuy wuute alquran moom dafa ñëw di leen ko faram-fàcceel di leen ko leeralal wa innahu naka moom alquran la hudan njub la wa rahmatun te yërmande lil muminina ñeexal way gëm ñi njub la ci jullit ñi yërmande la ci jullit ñi inna rabbaka naka sa borom yaqdi mooy xàtte baynum seen diggante bi hukmihi ca xàtteem ba wa huwa moom yàlla al asiisu mooy aji tedd ji al alimu mooy aji xam ji bu ëllëgee nag yowmal qiyam yàlla xàtte aywa fa tawakkal wakiirlul bootul yow yonent bi xalallaahi ci yàlla innaka naka yow xalal xaqi yaa ngi ci dëgg al mubiin bu leer naññi gal garanti boobu innaka xalal xaqil mubiin loolu garanti lay ci dëgg nga nekk waaw ku ko yàlla wax continuer ci li nga nekk waaw fa tawakkal xalal xaqil mubin fa tawakkal ala allah innaka alal xaqil mubin innaka naka yow yàlla naka yow muhammad laa tusmiu doo déggloo almawta way dee te mu ngi ci jublu kéefir si waaw dañoo mel ni ñu dee wala tusmiu doo déggloo assuma way tëx yi te ñoom la ci jublu ba léegi doo leen déggloo adduhaa woote wala ab ñaan isaa walaw ndem dëdd nañ mu dibiriina di way joxe gannaaw koo xam ne dafa tëx ba noppi jox la gannaaw di dem gis nga ni muy neexa ni muy naqadee wooxee loolu yàlla def xam nga bu jënoo yow sax nga wakk ko ndax mu ngi lay gis nga wakk ko waaye bu la xasee jox gannaaw di dem dafay jëfee dégguloo moo tax yàlla ne mënoo dégguloo way tëx yi su fekkee dañoo dëdd ñii nag ay tëx lañu te dañoo joxe gannaaw wa maa anta déet yow bi hëdil ami ngay aji gindi way gumbo yi waaw te na mu ci gumba bët waaw kéeféer si rek la bëgg a wax parce que dañoo mel ni ñu tëx gumba muuma parce que duñ wax dëgg duñ ko gis duñ ko déglu mënoo leen a gindi xam dalaalatim wali seen ak réer in tusmiu déet ngay déggloo ilaa man lu dul koo xam ne yuminu dafa gëm bi ayaat na suñu kéemtaan li ngay wax ka koy déglu di ko dégg mooy ki gëm fahum ñoom muslimoon ñu ne way wamatu kooku boo waxee dana dégg aywa
danañ dégg ci aay bi ne bépp wuute bu am diggante nit ñi yowmal qiyaam yàlla dana ko àtte ci àtteem bu màndu ba ko àtte ba noppi ne kenn ku ne mu jox la lu xelloog la nga am danañ dégg ci aay bi ne ay kéeféer dañ leen di compter comme ñu dee ndax seen jëmm ja dafa amut li ñu tuddee roxul imaan maanaam rooxoog ngëm yàlla moom lañ manqué waaye par rooxo gi nekk ci jëmm ji jooju ñu ngi ko yore moo tax ñu ngi dund waaye nag dundu ngëm moom amuñu ko loolu moo tax duñ dégg am njub duñ gis ay kéemtaan aywa ak lu mu leer leer wa isaa waqaxa ndem dal na alayhim ci ñoom alqawlu wax ja te mooy kàddu mbugal ma bu ñëwee axraj naa dañuy génnee lahum ñaa leen daabatan benn daxaba minal ardi ci suuf tukallimuhum buy wax ak ñoom li tax muy wax ak ñoom wala lu tax ñuy génne daxaba ja moo dina ana naa sa naka nit ñi kaanoo nekkoon nañ laa yuqinoon du ñu wóolu bi ayaat naa suñuy kéemtaan daxaba jooju fii rek la ko alquran tuddee amuñu benn addis bu wér buñ mën a sukkandiku buy wax ci lii moo tax pour nga xam ci xibaar bu leer walla information bu dëgër dafay xaw a jafe waaw téere yi nag bind nañ ci aywa bokk na ci màndargaay bis pénc yi benn daxaaba boo xam ne dafay génn am na ñu ne ca safa lay génnee waaw ca safa lay génnee waaw daxaaba ji bu génnee day wax ak nit ñi te nit ñam fay fekk danañ ko comprendre ca waxam jooja loolu dafay nekk benn màndarga buy wane ne bis pénc yegg si na dafa bokk ci màndarga yu mag yi waaw alquran nag lim ci wax mooy lii ma la wax nii la axrajna lahum daabatan min al ardi tukallimuhum xalaas xalaas waaw borom téere bi ne nag amuñ addis bu wér buy wax ci daxaba jooju yoo xam ne mën nañ caa dellu pour xam naka lay demee ak daxaba ja naka la mel critère daxaba jooju alquran décrire ko fenn amuñ benn addis bu koy décrire kon pour ñu am ci lu leer day xaw a jafe yéen a may dégg bu baax wa fàttalil yawma nasuru bis ba nga xamee ne danañu fang mooy dekkal nit ñi dajale leen min kulli ummatin ci bépp xeet danañ ca fang fawjan ab kuréel mooy groupe bu nekk ña jiite woon la ñuy dajale maanaam les dirigeants groupe bu nekk ña jiite woon ñooñu la ñuy dajale moo tax min kulli ummatin danañ ca dekkal wala danañ ca dajale fawjan mooy ma foon mi man ci ña nga xam ne yu ko sibu dañ doon weddi bi ayaat naa suñuy kéemtaan waaw parce que bépp mbooloo moo xam ne dañooy weddi xam ku leen jiite woon njiit ya la ñuy dajale fahum ñoom yuzauna des na leen màng waxoon naa fi baatu wazan mooy jiital mbooloo kenn du des gannaaw teqale ko mbooloo mi kenn du jiitu teqale ko mbooloo loolu mooy yuzaun kon benn groupe lay doon ña des gannaaw dañuy sus ci mbooloo mi mais duñ séparé wu ña jiitu it dañuy sus ci mbooloo mi duñ séparé wu moo joxoon exemple ma ne léegi la nga gis ay ñuy manifester buñ toppee yoon wi da nga gis ñoo xam ne dañu ne ca kanam ak kanam nga gis boo demee ci gannaaw bi da nga gis ñu ne ca gannaaw groupe bi ne ci digg bi wala ba gaañi bu ñu def seen yenn randonnée lañ koy waxam waaw di dox ci mbedd mi da nga gis ne du ñu nekk benn groupe nii ay ñii dañu ne fii ñi ne fii ñi ne fii léeg-léeg nga gis mbooloo mi jàll du yàgg nga gis ñi la ñu la romb waaw donc daje bii du mel noonu yuzaun la alxuraan wax hatta isaa jaa'u ba ñëw ci place bi ñu leen di attee bu ñu leen dekkalee jiital leen bañ yegsi ci place bi ñu leen di attee xaala dal di wax moom sunu borom na leen waaw yéen akazabtum man ndax da ngeen a weddi woon bi ayaati samay kéemtaan walam tuhiitu te peegu leen bihaa ca kéemtaan ya ilman xam-xam waaw ndax da ngeen weddi woon sama kéemtaan yi te fekk xamu leen ko moo tax ñàkk a xam li muy tekki mooy ñàkk a xam
ñàkk a xam li muy tekki mooy ñàkk a xam waaye du tekki mukk ne xamut waaw wala dégg na olof yooyu waaw dangaa wax benn wax ji nga wax man xawma ko du tekki ne li nga wax amut de xam nga lu muy tekki li nga wax xawma ko moo tax kon ñàkk a xam kenn du ci dépendre weddi ndax tekki ku ne amut kon gis nga fii yàlla na leen yéen ak kasabtum bi ayati da ngeen ndax da ngeen ay weddi samay kéemtaan wala tuhitoo biha xelman te xamu leen ko xoon loolu li nga ciy déggee mooy nit ki warul weddi lu mu xamut xamuloo ko neen xawma ko mooy li arab yi wax ne ma kullu maalumin yuqaalu wa ma kullu majhulin yunkar nekkul ne lépp loo xamul rek weddi ko waaye nekkul ne lépp loo aywa loo xamit wax ko nekkul ne lépp loo xamut weddi ko waaye nekkul ne lépp loo xamit wax ko ma kullu maalumin yuqaalu wa ma kullu majhulin yunkar kon fii yàlla ngi leen di wax weddi guñ weddi ay kéemtaanam taxamu amasa kuntum wala boog man ndax da ngeen a nekkuloon taamaluuna di jëf wala boog da ngeen a jëf loolu da ngeen doon liggéey wa waqaha dal alqawlu wax ja alim seen ko mooy kàddu mbugal bi maa ko la moo ca sabab sani tooñ gañ tooñ foofu ñoom keroog laa yantiquuna du ñu wax ndax amuñ benn lay bu ñu mën a teg ci lii aywa alam yaraw ma ñoom xanaa dañoo xamut anaana ko ñun yàlla jaxal naa def nañ allay la guddi nga ne ko lu tax mu ne li yeskunoo ngir nañ dal fii ci guddi gi guddi pour noppalu la boo nekkee ci bëccëg bi di dañ ba ngoon jot nga dem noppalu ci yàlla dafa def guddi gi pour ñu dal ci wa nahaara mu def bëccëg bi mu bisiran mbir ma muy aji leer pour lan pour ñu dem liggéey yi wax bu gàtta nga noonu bu fasaaxa nga waaw yàlla ne damaa def guddi waxut nu guddi mel waxul musliman ngir ngeen dal ci waaye wax na la ñuy def ci guddi gi mu ne ma def bëccëg mu leer waaye waxul lañ cay def loolu la ñu tuddee ihtibaab waaw kon wax ji mooy damaa def guddi mu lëndëm ngir ngeen dal ci guddi gi ma def bëccëg mu leer ngir ngeen dem liggéey loolu may wax ci ina fi saalika nekk na ci loolu la ayaatin ay kémtaan li qawmin yàlla aw nit yuminuuna wow danañu gëm yàlla ne loolu kémtaan la ci képp koo xam ne gëm nga wa fàttalil yow ma yunfaqu bis ba nga xamee ne def na ëf fi suuri ca bufta ba saaru benn béjjën lay nekk Israfil moom lañ koy jox moo koy ëf fa fasi'a tiit man képp koo xam ne fi samaawaati mu ngi ci asamaani wa man ak képp koo xam ne fil ardi mu ngi ci suuf ilaa man lu dul koo xam ne shaa an neex na allahu yàlla waaw ñu ne suhadaa ci lañ bokk waaw ñoom du ñu tiit bi sab keroog ba loolu la ñu tuddee nafqatul fasa'i mooy ëf gi nga xam ne buñ ko ëfee képp ku mu fekkoon ci sa biir bàmmeel da nga génn waaw boo defee nit ñi bu ñu jógee dañuy jóg ak tiitaange ndax kenn xamagut foo jëm ak lu xew ak bëgg fa tëddeeg léegi nga toog benn bis rek waaye bu ëf bi jóg rek ñëppay génn ci seen bàmmeel ñëpp nag illaa man sha allah am nañu yàlla sette na duñ tiit waaw bindkat yi bind nañ ne mooy shuhadaa yi ñi nga xam ne dañoo dee ci xare duñu tiit wa kullun ñoom ñëpp ñi ñu asamaan ñi ci suuf atawhu ñëwal nañ yàlla daaxiriina di woy torox kenn du fa ñëwee daraja wala garaat ñëpp dañuy ñëw nekk ay jaam ci kanamam watara da nga gis aljibaala montagne yi te sa buhaa da nga koy njorto jaami datan muy aji dal jàpp ne montagne yi dafa toog benn place te fekk wax yi moom tëmuru mu ngay romb marra saxaabi comme romb ak niir comme ni niir di doxee noonu la niir yi de noonu la montagne yi di mel ci aaya bi yenn ci boroom xam-xam yi dinañ ci sukkandikoo di tegtaloo ne kon suuf day dox waaw
montagne yi boo ko xoolee fii ne da ngay jàpp ne montagne bi dafa nekk benn place or que mu ngi dem waaye dem gi muy dem du moom montagne bi ci boppam mooy dem moom kenn noonu mais mu ngi dem ànd ak suuf si parce que suuf si mu nekk suuf si taxawut suuf saa ngi dem moom it nag kon mu ngi dem ànd ak suuf si am na ñuy tëgtaloo ci aaya boobu waaye fii yàlla dafay waxee ci alquraan ci yawmal qiyaam waaw doj yi keroog dañuy déplacé ko boo ko xoolee na yow da nga yaakaar ne doj bi dafa taxaw benn place ndekam ngay dem waaye yàlla ne sunu allaahi liggéey bi yàlla la àll si liggéey bi nga xam ne atqana xereñe na kulla shay'in bépp mbir innahu nag moom yàlla xabiirun aji dañ kumpa la bi ma tafxaluuna ci li ngeen di def bu ko defee ne ñi wax bi ma njëkk a wax ñi ko wax lii dafa gën a dëggal li ñuy wax mooy li ci yàlla tey ne sunu allaahi alladi atqana kulla shay'in loolu mooy liggéeyam yàlla bi nga xam ne daf ko perfectionné maanaam yàlla ni mu bindee suuf ni mu bindee asamaan si ni mu bindee montagne yi ak ni mu ko xereñee suuf si di dox te yow mi ci nekk doo yëg ne mu ngi dem yow mi nekk ci suuf si doo yëg ne suuf a ngi déplacé te pourtant mu ngi dem waaw man jaa ak képp ku indi ngeen déglu aaya bi bu baax ku indi bil xasanati lu baax tiyaabo fa lahu ñaal na ko xayrun lu gën minha ci tiyaabo jooju waxum ñoom yow ma isin bisab keroog aminun way wóolu lañ waxum ñoom aminun way wóolu lañ min fasaa yow ma isin ci tiitaange bis booba waaw mooy bisab yowmal qiyaam ña nga xam ne dañoo indiwaale tiyaabo indiwaale jëf ju baax ñoom tiitaange bis booba ñoom dañ cay wóolu maanaam dañ leen di sécuriser waaw li tax ma ne déglu leen aaya bi mooy léeg-léeg da ngay dégg ñu naan ku def lu baax yàlla fay la fukk ku def lu bon yàlla fay la benn mais alxuraan moom duy faral di waxee noonu alxuraan daf naan ku indi lu baax walla ku indi lu bon lu baax li nga def fii ci àddina da nga koy maintenir bu ko yàq ba yowmal qiyaam nga yóbbuwaale ko fekk dara soppeeku ca yàlla fay la fukk yaa ngi dégg waaye lu baax li nga def boo ko yàqee yóbbuwaale wala ko boo demee yàlla du la ko fay yàlla waxul ku def lu baax de man jaa ala wax ku indiwaale parce que jaa bu ci baa toppee mooy indi moo tax nit ki mën na def lu baax ba noppi yàq ko wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha yàlla ne sarax yi ngeen di saraxe bu leen ko yàq ci ñaax boroomam wala ci lor ko jox ko ba noppi ne ko bu taxuloon ak man nga torox maa la defal lii maa la defal laa yaa ngi yàq li nga doon def xanaa du yàlla taxoon nga koy def aywa dégg nga fa lahu asru amsal waaw man jaa bi waaw foofu jëng ko jaa bi waaw ku indi lu baax fa lahu asru amsaliha mag ñi daan nañ wax ne buñ daan wëññee alquran ne man jaa boo doon doomi buur pegg réew ngay moom boo doon doomi buur du moom digg réew xam nga doomi buur bu fi buur jógee mooy falu la wax lay nekk ñu ne boo doon doomi buur pegg réew ngay moom ca pegg bu ngay nekk frontière mais doo nekk ci digg lu tax parce que man jaa foo ko déggee rek saar wa ngay jeex man jaa yi ci alxuraan yëpp bu saar bi di jeex la fi ngay wax noonu ci suratul an'am ca fin ba la fii ñu ci jeexalu saar wi ñuy commencé muy xësës boo demee ca fin ba ñëwaat na kon ñu ne man jaa boo doon doomi buur pegg réew ngay moom man jaa bu ko déggee léegi saar wa jeex man ma yokkal la ci loolu waaye li ma bëgg a expliquer rek mooy yàlla waxul ku def lu baax ma fay la fukk ku indi lu baax la kon lu baax li garde ko bu ko yàq te mun na yàqu de waaye it waxul ne ku def lu bon rek ma fay la benn déedéet ku ko indi
kon lépp loo def lu bon boo ko tubee yàlla baa na ko yóbbaale wu la ko. inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira.